أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi dellu si yéen ci suñu bindub Laxdari tey mu nekk suñu bindub ñaar fukkeel ak ñaar ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Omar Niang di ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. borom téere bi nag ginnaaw bi nga xamee ne wax na yi nga xam ne moom moo di farataay sangu farata wax sunna ya tey mu fasal yéene wax li nga xam ne ni moom moo di ngëneel yi fadailul ghusli mooy ngëneel yi sangu farata li nga xam ne dañ ko ci sopp rek bu ci ñëwuti teewut sangu bi baax na waaye bu ñëwee nag moo gën mu ne wa fadailuhu ngëneel yi sangu farata bi ci jiitu mooy al bidaayatu tàmbalee bi ghaslin najaasati ci raxas sobe si liñ bëgg nga njëkk koo def mooy boo ñëwee nag comme dangaa yore sobe di sangu pour sobe su jóge ci yow dindil sobe si sa yaram ba nga xam ne wóor na yow sa yaram amatul sobe nga door a commencé sangu bi summa zakari topp nag mu daal di raxas li nga xamee ni moom mooy awraam kon li nga ciy déggee ne bu fekkee ne sobe si dafa yemoon ci awraam kese kon dina ko raxas ñaari yoon bi mu koy njëkk raxas pour dindi sobe si la ginnaaw ba nag mu ñëwaat di ko raxas foofu nag lay yéenee ne benn ci yi mu yéene bu ko defee mu ne fa yan wii dafa yéene indahu foofee ñaareelu raxas boobu mu dellu si di raxas awraam foofu nag lay yéene sangu farata gis nga raxas bu njëkk ba moom pour dindi sobe si la ba sa yaram dootul am sobe nga ñëw nag daal di raxasaat yéene ci nag la ngay yéene loolu lu mat a bàyyi xel la masala bi tax na ko ñuy wax Abu Muhammad Salih baa mu julli juróom ñaari at summa a'da'il wudu'i mu teg ca raxas ciri njàppam ya marratan benn comme cëri njàpp yi dañoo nekk cër yoo xam ne yu tedd lan nag ci sangu farata dañuy bëgg nga jiital leen nag def leen raxas leen benn sangu farata bopp rek lañu ciy raxas ñetti yoon te ñett ga dañ koo sopp jàpp lii muy jàpp nag ndax mën na cee julli wala déet boroom xam-xam yi wuute nañ ci am na ñu ne mën na cee julli am ñu ne mënu cee julli bu ci yemee moom kese am ñu ne bu ko deful woon sax mën naa julli ndax sangu farata day wutu jàpp summa ala jasadihi mu dal di ciy teg raxas la gën a kawe ci yaramam wa tasliisu bokk na ci ngëneelee ñettal xasli si raxas bopp raxas ba muy raxas boppam mu ñettal ko def ko ñetti yoon loolu dafa bokk ci ngëneel yi wa taqdiimu ak jiital shiqqi jasadihi wàllu yaramam wi al aymani ba féetee ndeyjoor mu xaaj yaramam wi raxas wàll gi féetee ndeyjoor bu pare dool di raxas gu càmmoñ ga wa taqliilul maay ak néewal ndox mi dafa bokk ci ngëneel yi alal a'daa ci cër yi néewal ndox mi nag tekkiwul nga jël potam ndox ne moom ngay songoo farata lépp du tooy di néewal ndox mooy na nga fexe tàng loo xamee ne nii dina la mën a sang waaye nag du fi des di fi yàqu bu defee mbokk yi fii lay ñëw ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.